kul top yow kuy top mo matagne kuy top mo nek ci yow dem ci wep yiwam bul ñe kudul top yow kuy top mo matagne kuy top mo nek ci yow dem ci wep am ño xamne day xamal ne lim ngeen nangam togn nga seen bop nangam tan lolou ngeen defon kat nangam rek bu ngeen ko defé yalla djegal len seeni bakkar bo ligé nga am jammi aduna ak alakhirah kon mom nitu yalla ku mag la won iman yoy sax manam wala ci mbir yoy ginaaw yow jaxaso won nga ak mom tayi ndaw ñu melni ñun te bëgg xam tayi ci ay jotay wala ci xew xew yeen ngeen ci mëna dimbalé man mi wax ak yow tok na sama soxna ñew nuyo mu ne ko yow mi dey boy am dom ci la yalla na dogal sa fan war fayam ci dom ju ñeek ji nga wara am doko fekke waye ban ko neexale itam mu dik ci tobaré suñu borom katanam yalla digel lu ay sharax ay dugub ak imperkal yum ko gennelo sangolo ko ko koko amna ñet ñent rakate ji ma ngi dundu kima ko am ci tawba mom la ko tuddé amna soxna ba am dom assan salam beng mi way waaw mako djuf waaw mako tuddé waaw seigne assan salam ma ngi fi won waaw may way juram waaw daana dik ci sama wayju dik suñu kër kon xamna ci mom bari waye lima doon bëgg jàngalé rek moy mom ngeen yoyu mu doon ta xamné ci la nit ñi rawanté ëlëk gënu jëm yalla amul lu nit ñi dafa wone al khalqu iyalullahi bindeef yépp sama njaboot la néna ki ëpp njariñ ci ñoom rek moy ki ma gënal ci nit ñi ak këram ki gën ci ëpp njariñ ki nit ñi mo leen gën ndax bindeef yépp sama njaboot la as-shaykhu sirullahi mu'ajjabun bi ijabil basariyya mbotum yalla la muy def ci kiraay doom adama xam nga doom adama bi yalla bëgg xamne neena bu mako bëgge damay doon bëd yi muy xolé moy yi ñuy wax ci sing asan yépp gis gisu yalla bobu mu yor moy tank ya muy doxé di loxo ya muy laalé moy waral muy mëna gis ña nek ci barzakh ak fenen di wax la leen dal ak la leen tegg la leen dal la wax seen digënté ak seen xéewal ak bu lo xamne buñ ko défé jot ki seen xéewal ñariñ loolu la né la bu ëllëgé ba ñu gine ak malaka dajé ki ëppoon ñariñ ci nit ñi rek koku ëpp dooré mo ëpp ñariñ ke yalla kon sing asan ëllëg gënu jëm la ñuy gis ko ko ëpp ñu xamni ké ko ëpp waye yombu ta xam fu gis dañ ci nga sa fam yombu ta gis yombu ta xam ta as-shaykhun shurullahi mu'ajjabun bi ijabil basariyya ki bu yalla bu ñuy def ci ki dal doom adama la cër bobu la yalla jox nak pour liggéey loolu ci minde fi tax yalla di jël ay gëteum diko jox ay nit ñuy gis ci yalla gis lepp da nak di dégg ci yalla déggu yalla gi day wuté ak yalla ay mbir waye ka yalla doon ay gëteum di ay tankam di loxo koko xam nga ni leppam yalla la dama nek ci yoon ma bëgg wax rek waye dama koy gattal rek benen bi da no ñew wéru koor di yobbu ci sukkari koor Touba ñew gaara ci buntu kër bi yëkëti sukkaram jox ko biñ ko joxé sukkaram ba nopi mu ne yende da ngeen bëgg aljana da ngeen ragal dé nek ah waaw té limuy wax xamuñu ko waye mu ne ku bëgg aljana ku bala nga dé bala bo bëggé aljana do dé té demul aljana ñu né waaw mu dal wax ñu dal ay lepp limuy wax mënu ñu xam lu mu doon ndekete ñun ñett ñitt and kenn warna faatu waaw motax mu ne yeen da ngeen bëgg aljana té ragal dé ñu né ko waaw mu ne waye nak ku liggéey dañ lay fay te bala ñu la fay nga faatu ñu ne waaw ñu wax suñuy wax wax ba tagol mu ñaanal ñu dem ñu dem Touba samedi dimanche ñu joggé Touba ñibi fanan ba sedd lundi kenn ci ñun ñu yobbu ko hôpital bi jant bi la taso ñu ne faatu na ñu jël ko jaarata mom jaare ñew set Seigne Assane bi ñu ñëwé sa asane xana waji ngeen di wax ngeen indi ñu ne waaw mu ne bi ngeen toge rugang may taggu waye fu mu jëm moko gënal fi mu nek lolo tax waxuma ci dara waaw yu mel nonu yep ko lol mo taxit ba legi ci jotay bi lolou la ci saku rek moy lepp lo xamanteni ay leral la ci don cinema ndiarim mom leral nako cinema ndiarim fofu la ci meun indi kon cinema ndiarim mom jël nañ ci mag ñu wor ñu leral lolou sax siwna mom ñepp deg nañ ko ni bi mi lu jitu muy xew mom
wax nako ba mu xeyé suba tel tabas bi tabas ki lawon da xey sol sax dal ñen ñen sol dal ndax bëgg di mel jam yi di wër fune mu dugg fa ne kep ko xamantene ray nga sax tabas ba nopi ba añ bu ben xalé genn ndax amna balaw wacc bu mag wacc dekk bi ñu bëri nañu seen bëkk nañu jé faatu nga balaw wacc la wax balaw wacc na ma ndogal li mom dal na paré waye nak pour sauver nit ñi bu kenn dem ndax fofu mom fokk mu tak waye bu kenn dem ña amone ak dégg gëm ko Serigne Njabot demu ñu muccu nañ ña nga xamne dégg nañ waye gëmu ñu wala ñu xam jëjëp ñu ko dégg dem nañ fa loru dem na ba wax ko Serigne Bassirou Mbacké sax wax na ko pour mu wax ginaaw mom lamañu joté won na fune té ñëpp xam nañ ko té mom Serigne bi yalla defal mom kéman waye ñu bëri def xamuñu ko won wala ñu ko don jappé rek ko xam dafa dekkon bir ñaarëm rek dem ba ci mom pour wax ko mu jotay ko Serigne Bassi tam jotali nako waye tam téwut yalla lum nam ci jambam gën mus dara ñu bëri ci lañ fi ci lañ faato lool wax nako waye nak yam won ci lool ndax mom lu lan bëgg xam am ci réew mi ci Sénégal gi dan nako wax bala mo ñew dan na wax né nañ def nangam suñu borom wax na buñu defé nangam mu fank lool ba ci ay Mauritanie Sénégal bi ngay dégg année 89 fi la tambalé di wax nañ wut xaru ben numéro ray ko ci frontière bi ko defé dérëj fa lay yam ñu ko defut dérëj bari dana tour digënté Sénégal Mauritanie dégguñu ko mu genn ndëkk bi jël avion passal bopam and ak Seigne Cheikhouna dem ba Mauritanie dagal bé bopam ak mag mu toll nonu daj ay choono yu metti def fa ay fan pour bëgg gis mo wi bo mo fa nek pour wax ko ne ko ndax neena sun bon do ko xamal ne président rek moko mëna def ndax président bu defé askan yëpp lay taxawalel tay ji président bi waxon day mel dañ nan Sénégal la ko wax wa kon président bu rayé ben xar askan yëpp ñoko ray waye du ben adama salam moy ñew ray xar bu mu taxaw deer ndax bu don lool mom moko defal bo do ko wax kenn ko yek waye dafa dem ba fofu def fa ay fan bu ko gis mu tekk ñu yaakaane xaaliss lay jël ci ñu bolé ko jarbaat ba ba mu ñëwé mu dox xaaliss ne ko li tax ma juk ba ngay waxante ki la yabal yépp la ngay wax mi son nobbi li tax ma juk suñu borom mama yabal ndax ay bu waram digëne Mauritanie Sénégal mu wax ma ni ñi def mbañ am xar la ma wax nañ ko xaru ben melo nañ ko ré ci frontière bi dara ji touru yam fa bu ngi ko defu ré ji bëri dana touru ci sen digënte Sénégal Mauritanie mu dox tout néna ñu xamal suñu borom xamal ko ne ko loolu duñ ko def yow nak sa bop fexel nga genn dëkk bi loy sopp mom mu genn ñibisi bi mu ñëwé ay fan lañ ci tek ciowlu dogam bi mu ñibisé dekkul yépp wax na leen ko ndax yeggol lañ ciow Mauritanie Sénégal bi torol xewagut nga xamna ñom li am dañ koy dund lu jitu mom muy ñëw mu ñu la ko wax nga ndax ki mom xélam mi fa la dit fekk liñ lay wax luñ dund la paré ñaar fuk fan ak ben ciow li am ciowlu am Sénégal waye lepp lu am ci aduna bi dana ko wax dana bu fa mëna joté dana def ñako war def digëlën salam ñu wara def ñu def ko mbass mi ñuy dégg bu ko fekkon bala mo ñëw dana ko wax ndax fer bi ñu wax ci da bala muy ñew leral nako waye na leral na ne kep kuy wax sanna taxawasi sun mom dana ci mutta manu diga ci muccu ndax sida ku ne xamna ne meun nañ ko walé ci nanenul nul anamu sey meun nañ ko walé ci nga jël lan set dag nit koku am ko nga dag kan dara tam jaxaso mu am ko waye neen kep ku wax baat bobu ak limi ndaw ci niñ ko meuna gisé ci xayma waye neen kep ku wax te manu sida dula dal bi cholera di bëgg xewit non la ko waxé amna bala wu wacc febar la nangam lay mel nangam lay mel nangam mel te lolu wax nako ay wèr lolu do nga ñew wala ay at mu do nga am mu ne kep ku wax sanna jamma hako cholera bobu dula dal bi jamono mbass mi ñëwé jallal lañ ko ñi gëm def al haqq min rabbikum faman sha'a fa liman sha'a falyakfur dina ngeen lu ci leer ci suñu borom la ak sëñ bi namu ñu leeral mbiram fi nga sant dafa bok ci lu ci yalla yu mag yoy man in kasafa lu turuqu najati suma usina bi taslika wa duha ilayha jaar da koy won yoru muccu jaarale ko ci ba mu muccu mu liggey loko ci minde fi ngir tekki nit ñi pour ñu yor gu muccu ku muccu nak te muccam goge yalla doli ko ci ay ngeenel yowmal qiyamah lakbar ak daraj té mom ñi mu mussel kën xamul ñu toll as-saykhu man nafa'a ka fi shahadati wal khayb dalay mëna jëriñ bo togé ci gëtaay mom Seigne Assane Salam bi mu ñu laqko ni tay la ñu gëna mëna jëriñ mu mën la jëriñ it bo nekké fi shahada wal khayb mom Seigne Matari way tahiru sirraka bi sirrihi min al aybi day mëna jël sa mboti duggal ci biir mbotam duggal ci tilim yu nekkon ci mu fot ko mu set té Seigne Assane ñi mu tagalé ak ay tak tak ak tilim kenn xamul ñu toll ci kaw suuf ci ay nawafil ci ay njariñ amna baat yim lay digel ne boko nekkon posen sax boko nané do wa lor ak yu ni mel ci jariñ doom adamay muy ko xamanteni nafa'na day jariñ binde fi shahadati wal qaybi way tahiru sirraka bi sirrihi min al aybi day meuna foot sa mbot ci mbotam mom la serigne tuya ci akal bu kaw nan kenn ku ne ki ñom nitu yalla yi yamhu anil qalbi raynan qad yudannisuhu ma huwa al muqassili an sawbi najasati أولئك القوم لا يسخى جليسهم إذ يكسبون المريدين سعادات
touba li abdin muridin sadikhin lahum bi khidmatin aw bi hubbin aw hadiyati kon sing assan salam gor yalla am ken natabli go te gis ku ni mel ba nga man ko beug ba man ci am de tiyabay ku beug nitu yalla yoy le serigne touba dele muy taxe gogo ku len liggeyel man ci am le serigne touba dele lahum joju kep ku bok ci ñom rek te mom de dafa melni jantum jollor ab ceerum ndax yalla ko boole ci ahlul kasf mu ko daan wax man yalla boole ci jallu khaybati taba asam dafa ne kep kuma siaré tay bi ngi may siaré jëm yalla rek tax da nga am jaamu yalla témer adu ñango mbokk yu top mbekté mi tv ci youtube bi ci bisu baye sallam salam ba légui rek ñu ngi téw ak kenn ci ñu nga xamantene ku jëflante ak baye sallam salam ba ci lu bare fuur ndeg nak sax moy jëm jo xamantene la kenn ci njabotam baye sallam salam lako dippé xamna ne kon mom lañ jox kaddu gi mu dal di nuyo suñu yobbo nopi nak dal di jox wajur wu teddam bi dal di nuyo momit su ko defé ñu soko laaj nak lim ñu mënd indil mbokum talibé lek ci jëm ju tedd joju baye sallam kon seigne assane bismillah nga dal di nuyo dal di jox jëf ak mu dal di nuyo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa salatu wa salamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi haqqa qadrihi wa muqtarihi al-azim ah lolou weso ñu ngi leen di nuyu ñepp di le contane ci en bu baakha baax di rafetlu seen liggey nak ma nga tuddu baye assane salam mbacke doomu cierno mbacke joge foto fu ñu wax gamaji sare yalla dogal nak ñew fi tay tewé bes bi yalla liko sob lay def ñu bëgg ci lool nak xam nga anit ku bax fu mu nek rek yalla ñu bax la koy boole ku nek nak mo gëna xam bopam nit bo waxe sa bop rek wax nga say jëgëñalé wax nga say wajur kon nit du tag bopam xam sa bop bi moy tax do ko mëna tag kon nak ñu ngi contane ci bu baaxa baax duñu def rek lu dul jox len signe bi mom mo wël waxtan bi inshallah taala akasa jërëjëf mbokk yi koku moy signe assam salam baké nga xamné señ mam thiorno mi mën ko dibé signe assam salam lepp la day findel digënté mo signe assam salam rek ndax ko dem ba jël sap lèr dibé koku mom yaakar na ni ciofel ak bëgg mom mën ta wéss lolé ci firndé gi kon su ko defé nak mom lañu baye mu dal di nuyo rek su ko defé ñu dal di ñëw ci lacc kon señ bi bismillah alhamdulillah al-wahid al-ahad man kana wala sin ma huwa huwa al-ana ala ma ali kana wassalatu wassalamu ala man qarqa fil bahri jamil ayni al-ayni wa ala alihi ayni haqq qadri wa miqdari al-azim ñi ngi sant yalla bi nga xamne amna cyanta bu cyanta amul bo tay ni mu nekké won non la nekké dedu soppeku li ci ñew kon naga ñi ngi sant yalla bu baakha baax di gërem yalla bu baax di gërem ay yonentam di ci julli di ci salmal di len gërem yeen ni taxaw ci tanka feñal mbirum waliw yalla bi yawliw yalla bo nga xamne bu ñepp réré la ñepp réré ay mbiram ñun ñi di ci wax sax luñ ci wax sax bari wul ndax xamuñu ko lu tax xamuñu ko dañu junjong tek mom rek di nek ak mom ci ay diru jamanu genné na fi nitu yalla nak yalla bu ko bëggé fay ay mbiram de koy baxal ba pare jubal ko jubante nit ñi ñu jublu ci ay waxam kep ko xamne mu ngi koy wax de koy neex mu fekke safan sax day neex ci mom lolu motax nak yalla indi len fi yeen mbecte mi tv fi ci ndiarem wala touba wa fi ci ndiarem ngeen ñew nak di tatane ci mbiru serigne bi di ci wax di ci gestu ko xamne amna lu mu xam ci serigne bi mu diko wax ñun nak lu ñu wax rek ci serigne bi lañu wax liñ ci kam
naka jotay bu nek ak liñ ci wax waaw legui nak jotay serigne bi mo jot ngi jotale liñ ci wax man cierno mbake la tud ma ngi dekk gamaji sare arrondissement gamaji sare département poto region de Saint-Louis kon nak ci Sénégal la bok fofu la fekk baax encore waaw legui man yalla bol na mak serigne bi waye lima bol ak serigne bi dafa longue histoire lañ koy wax dama koy gattal ci wax rek yalla bol na mako ci batin ma ñew ci mom ci zahir ñu waxante ci batin ñu delu gisee ci zahir moy manam wax bi batin biñu yalla bolé dafa am kenn kuma tektal ci ki nit ku wagneeku la ma ñew fi gisek mom mu laaj ma nit kok té man non la xamé ak mom man kenn bolé wum ak mom dama don dox sumay dox ci sumay voyage dafa bari ay jaar jaar ma gattal ko rek ndax de ngeen nitte yi dafa bari té wax bu guddé du nekk natali té yeen tamit de ngeen liggéey du ngeen ko mëna tek pour day yak dal ñew na xamé nak mom waxtan nak mom luñu waxtan ci mbirum zahir ci batin nak lañ xamé wa ñew na fi zahir ñu wax ma waxat ma encore ci batin batin bi moy ki suma dom la waaw mune di nga am dom nang mako tuddé mu wax ci ay mandar lool mom tan lan laaj waye ma junju fofu rek mandar ga bi ñew téwé ci mom yalla téw ma tuddé koko bu mako tuddé bobo légui mom mosul ñew ndiarim mosul gis trondam gana ben yon bu mu ñewé dekk ba gamaji ma fekk ki mu ngi duggo école mu ne nañ ko duggal nañ ko duggal alquran mu duggal ko alquran mu delu mu duggal ko alquran mu dem jangaji bu jeexal amna ma sha Allah xam xam firina téré yu bari firen téré alquran bi ma ñew nak diko présenter ay njabotu sëriñ bi ñu xamé ko ki asan salam la tuddu doomu cierno mbacke ji gamaji lolu moy wax ji mom sëriñ bi kenn mënul wax ay mbiram ndax mbiram dafa yaatu ñaari xéet dañu dëgër bop bari xam xam buñu nango nit amna lu ci nek xéetu nar xéetu tuklor wala pular buñu nangulé nit ñu dëggal ko ñu wolu ko ñu topp ci mom am lu fa nek ndaka ma ngi jox sédé benen sédé ci Allah baye sa ñass baye ci Ibrahim ñass képp ku ci dugg ci mom nar ak pular mu ngi ci té ñom réruñu seen Yalla réñu seen diiné asan salam mi kenn xamuko demna bo kenn xamuko ndax buñu ko xamone mbir mi du démé ni waye liñ ci gis rek lañ wax ñun nak talibé am lañ melu ñuk mom ndax mom lu mu ñëmé wax ñun ñëmé ko wax képp ku wax fi dina wax né man amna lu ma wax ñimu wax wax ci am ma santéñ bok ñun tamit fofu rek lañ jaar fi nga sat néna képp ku tuddi doom ak doom ja ak ndey ja ak bay ba da leen dugg aji na kenn lu échappe kon mom ñal ñal kessa la won ñel bi bayasan lu tax yow nga bugg ay turundo yow ko gis rek la ma tuddé waaw loolu nu mu mëna démé mo ne ma hey man dama bugg xam nañ buma duggé aljan bugguma wét aljan mako wax dé man bugguma wét ay aljan suma turundo ak seen wajur ak suma turundo ñun ñepp ci aljan lañ nek dama baña wét bo def yépp Seigne Adama mi fi ak Seigne Salif ak Rakab frère am yi bokkal Seigne Hassan no ngi ñaan Yalla yagal leen fi te wëral leen te al huruq dasasun ci di day donnanti te ay mbokk laqrab lañu ki mom rawati na Seigne Adama mi may wax nak waye ñoom ñepp kat ay mbokk xolam lañu ay mbokk room lañu ñen xamal ne nak Adama mi domam bi mom buma ñewé fu dekk bi mané ki mu ne ki nang ko nu mu tuddaji nang ko jangal alquran mu ne ma nak dina tok ñaar fukki ji at yu tek doma gis way bo deme bu ñaar fukki at yi doma gis dina am lu joge ci man moy gis suma bir mom molay gis ci mom sabab bob mom ngay gisat suma bir nga ko xamat way bo bobu jote na ngeen jappalante nga jappale ko amna yu moko wax way ken du ko wax ci mbedd lolu dañ koy jundi rek jundi doyna borom xel lolu jotul bu joté rek dina ko agalé bu féké yalla bayina ma fi bu pop inshallah way lolu lama jundjal amna luma jundjal ci adama lu bari
am luma jinjal ci kilifa bi lu bari waaw kilifa bi legi ñu ngi ñaan ngi leen ñaanal ñaanal kilifa bi yalla nako yalla jubal jubal njabotam yi ñu top ci mom ñu top ndax doomi xol moy don mbod yu mel non te ñu ay doomi xolam lañu ndax ciofel gi am ci mom ñun ni fi ñew ñep kenn ku ne xam nga ne lo ci bëgg ci ñom rek bëgg nañ ko ñom nu ko sawati na Seigne Adama mi may wax mom la ci jaxassol waye magam ji Seigne Saliou ak xam xamum aduna yep xam waye Seigne Adama mi ma xam xam na ne doomi dret doomi ndig doomi ru la bokku nak mom ci yax ak sidit ak dret waye nak bokku nak mom ci xol ak ru té lolou képp ku leen di yaakaari Seigne Hassane boko jappé ci ñom lu bor borum amé lon boko lambé ci ñom dëj ko ci may soñu mbolo mi ci gën leen la fonku ñom njabotam gi ndax nit boko fonké ba gisé toko lamu bayyi ginaaw ngay fonku pour woné ci fonkel nga amone ci mom mo waral ñowanu Seigne Saliou gi ak bang serigne bi kenn ñu mu ci toko xoti nak doomi serigne bi ak ëttu serigne bi ngay summi say dal kon nañu fonku njabotam gi te jappale nañ leen wara jappé te xamné lu way di sakku ci Seigne Salam boko defé ki domam yi bu xolam sét dé dom ci xol Seigne bi sét kon no ngi leen koy yëgal te di leen ñaanal ñu yagg fi lool te wër ñomit kat mu jëwun pusi bu mu rër lepp lu fi Seigne Salam daan wax rek yaatal nañ ko jot liko bu aduna sépp ñong koy bok di jariño kon ñomit yaan leen ci Yalla fay te mbirum Yalla bu jaaroon ci juroom ñaar fukk jinnu loxo ñi koy joxolanté gëlina ci mbirum Cheikh Salihou Mbake mu né rasulullah neena walaw jarat ala yaday safina alfan kana ujurhumul awwalina misla ujurhumul akhirin bu jaar ñoom ñaar fu jooni loxo ñukay joxlanté yool ba dana bok ñoom ñepp ba ca ko ñëk joxé ba ca ñako jotli ba keneen jot ci ñoom ñepp ñoy bok yool bi kon fi adam ak frère mi li ñu jot nit ñi ci ñaan yi Seigne Assane Salam andi won mo lay xamal ni ñoomit bu romi ciir yu reey lañu no nga ñaan yalla fay leen te faynu te yagal leen te yagal nu te maynu ak talibé gu deug gu sel ba ba ni fekk Serigne Touba mi nga xamné képp ku am dara ci jamono ji rek war nga ko santé ndax ñoom ñepp li leen fi andi waat moy dara je Serigne Touba ji yalla feñal jamono te jamono ji ku amono mbax ku ne te bëgg jariño mbax ga dang ko duggal ci biir Serigne Touba ngir jariño ko motax ñoom ñu dik ñoom ñepp jël seen mbax duggal ko ci biir Serigne Touba ngir liggéeyal Serigne Touba ci bindé fi ci jariñ li nga xamne mo fi andi Serigne Touba te ne bu du won jariñ bindé fi ma bit fi dunya lelatu wahida duma ci fanan ci aduna genn guti ngariñ lolu motax mu andal fi ñi mu fi andal ñepp mom Serigne Touba kon no ngi ñaan yalla santel nu Serigne Touba te yagal fi Seigne Mountakha mi nga xamne moy khalifa general de Mauritanie yagal fi Seigne Salihou Salam ak rakam yépp ba li nu yéne liggéeyal Seigne Assane Salam yépp yalla may leen katan guñ ko liggéey te yalla nangu ko nun ni fi ñew di barkelu ci mom ak di jariñ ci ciop gi ak liggéeyal gi lekene ci jariñ lepp yalla nañ ko yalla boole defal nun yépp ci barke Serigne Touba wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mbokk julli mbokk talibé top mbekti mi tv ci youtube bi seen émission bi jotaay bi ñu dippé gostu mak tayi nak ñu ñewon fi nga xamantene moy keur Baye Assane Salam yemok bis bi nga xamantene moy bisu magalam gi mu doon bis bo xamne ci welum nasaran day doon 14 novembre 2020 di bisu samedi bokku talibe yi jël nañ ay cadeau tatan ko ci ñi nga xamantene dañu dund ak Baye Assane Salam te ngi day njabotam ñeena ji ñoo xamantene dañu duggal ak mom ay mbir yo xamantene lu wërte lu woor la mbokk yi waxon nañ leen ne leen seen émission bi de gustu mak dañ ci tamou ne lepp luñ ci indi lay doon lo xamantene rek jëlé ci fu wër ci fu wër japp nañ li ngeen ci doxol tay ci gustu mako Baye Assane Salam lérna am ngeen ci gindeeku am ngeen ci li ngeen xamantene moy fënde gu wër wër kon mbokk yi fofu lañ daan suñu carte tay yi li ñu xassa ci nek nak nan ginaaw yalla du jéxal Seigne Fallou du doyal te luñ bëgg Seigne Fallou nañu teyel kon yalla Seigne Fallou sax defal bañu jéxal Seigne Fallou jëñu duñu duggal ci ab jënami mbéral am yalla gëna jëfé nak yalla nko yalla yombalal ñak yalla gëna yombit yalla nko yalla jëfël lepp luñ am yalla lepp luñ mënta ñakit yalla am yalla yalla Serigne Touba duggal ci gali xiwol gudo ci gëdju mut yalla Serigne Touba bolé safar tawat yok xam xam am am ak mën mën yalla Serigne Touba am lu bëgg ci ñun mbekté mi tv au cœur du mouridisme jër ngeen jëf la la ba la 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 ba la ilala bu ñeekul top yow kuy top mo mata ñe kuy top mo nek ci yu jëm ci wepp yiwam bu ñeekul top yow kuy top mo mata ñe kuy top mo nek ci yu